asalaamaaleykum mbokk yi tey la dibéer ñaar fukki fan ak juróom benn ci weeru rakkaati gàmmu ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñaar ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoog fukki fan ci weeru janvier ci atum ñaari junni ak nit ak benn ñaar fukki fan ak juróom benn dafa bokk ci lim yu fatt yi kon am na luñ ciy tere rek wattandiku mooy lu mel ne ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca takk ab sëy wala ku ko ca yeggale wala ku ca sanc kër wala ku ca tàmbali dara ak yu mel na ñoom ñaanal bis bi yow yàlla mi aji wëlbati xol yi yàlla na nga wëlbati sunuy xol jëmee ko ci sa topp la allahuma musarrifal qulubi sarrif qulubana ala taatik xadisu bis bi jëlee nañ ci abdullahi ibnu amrin yàlla na leen sunu borom doolee gërëm mu wax ne dégg na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne xolu doomu aadama yépp mi ngi ci diggante ñaari baaraam ci waaraami aji yërëme ji tudd naa teddam ga ak màggam ga niki benn xol